xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci Yeumbeul benn waajur bu am 42 ans moo doon àgg ci doomam bu am 14 ans ñuy ñëw ci mbir mi nan la demee ak loolu lañ fekk ci téléphone bi. kaas yi dëkk ci Kër Massar daan na déposé plainte contre ex-compagnon Amadou Ndiaye 42 ans pour le compte de sa fille Sey Ndiaye âgée de 14 ans. mineur bi ci boobu nag dafa accusé baayam bi nga xam ne moo ko jur ci ay attouchements sexuels répétés et des faits assimilables à de la pédophilie survenue au cours de l'année 2026. bu ñu sukkandikoo ci plaignante bi nag doomam bi doon jàngee ci Yeumbeul benn baraak daan nay dëkkoon ci kër papaam pour se reprocher de son oncle. Elle dormait d'abord chez sa tante puis le père aurait exigé qu'elle partage sa chambre maanaam ginnaaw ba papaam ci boppam daal di sàkku nay fanaan ci déegam. xale bu jigéen bi ci boobu nag daal di xam ne doon na dund ay comportement déplacé et avoir fui le domicile paternel le 31 mai 2026 ngir rejoindre sa mère et lui confier ce qu'elle endurait. victime bi ci boobu nag daan nañ koy diglu ci kanamu yaayam ginnaaw ba ñaari koy xool ci centre de santé Yeumbeul. Interpellé Amadou Ndiaye daan na reconnaître sa paternité. L'analyse de son téléphone a mis au jour des images et vidéos impliquant la mineure, ce qu'il a confirmé devant les enquêteurs. procédure bi ci boobu nag daal jamono ji mi ngi en cours mise en cause bi ci boppam daan na nekkoon koo xam ni ab présumé innocent la jusqu'à jugement définitif mu nekk nag am mbir mu yéeme te doy waar lool xew ca fa nga xam ni moo di Jaxaay. L'ancien député Mame Diarra Fam daan nay xam ne ni victime la ci ab agression à l'issue d'une cérémonie de passation de service à laquelle il avait été invité par la ministre Maïmouna Dièye. Dans une publication rendue publique ce lundi, ancien parlementaire bii di Mame Diarra Fam nag daan nay xam ne ni daan nay prise à partie par un individu qu'elle présente comme se réclame des maire de Kër Massar Adama Sarr daan nay xam ne ni nag daal xamu ko waaye nag loolu yi Mame Diarra Fam xam ne ni dina dem ci yoon déposer plainte ginnaaw ba mu jàppee nag waa ji ci boppam daf koo daal di tooñ. abonné leen ngeen activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.